bésu xale yi la bésu njulli yi sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ñi nga xam ne junni si ñoom nekk fii ci Yeumbeul Sud ak ñaar téeméer ci Yeumbeul Nord ñoom ñoo tax ñu def bésu tey bi donc ñu ngi sargal xale yi macha allah di sargal njulli yi di leen ñaanal yàlla étape bi nga xam ne ci seen àdduna tey étape bi traversé nañ ko ci jàmm ak ci sell ak ci wër ci diine l'islam ñu ngi leen di ñaanal mais également di leen féliciter bu baax bisu tey bi nag macha allah bis la boo xam ne su dul woon les grandes dames les bàjjenu gox de Yeumbeul Sud à la tête desquelles la grande lionne madame la présidente Maïmouna Ndione tàccu leen madame Maïmouna Ndione la présidente des bàjjenu gox maa ngi koy féliciter di ko gërëm di ko sant ci engagement bi nga xam ne moom ak bàjjenu gox yi ñu ngi koy am fii ci Yeumbeul Sud di def loo xam ne peut-être que ne aussi état moo ko waroon def mais ñoom ñu nekk partenaire u état dépendre ci ministère de la santé di jàppale jigéen ñi di jàppale ndaw ñi di jàppale bébé yi di jàppale jigéen ñi nga xam ne dañuy waaj a matu et cetera seen liggéey yemul foofu donc nan leen tàccuwaat encore une fois nan leen tàccu. Félicitations madame Maïmouna Ndione pour cette réussite macha allah bésu tey bi bés boo xam ne la kenn du ko fàtte jamais dans les annales de l'histoire de Yeumbeul Sud bés bu mel ni gis nañ ko fi donc madame Maïmouna Ndione 4x4 bu bees tàkk am moteur Thierno Diop ci biir donc ñu ngi sant di gërëm moteur Thierno Diop ndaxte 4x4 lu muy bees nekk 8x8 sax su amul moteur boo xam ne da koy pousser du mun a dem fenn donc félicitations également au moteur Thierno Diop macha allah. ma bëgg également gërëm di sant imam yi fi teew di gërëm di sant représentant chef de village yi di gërëm di sant tous mes camarades sans exception de Benno Bokk Yaakaar nan tàccu Benno Bokk Yaakaar comme ni ma ko waxee woon du ne APR mais dañuy naan Benno Bokk Yaakaar dans sa diversité ay partis politiques ay mouvements également ñoom ñoo ànd concerté pendant des mois et en toute unanimité ñu tànn sunu jëmm ji ne ñun ñooy nekk tête de liste majoritaire élection municipale inchallah le 23 janvier 2022 ñu tànn également sama xarit mon frère aussi El Hadji Modou Mbène Diop def ko tête de liste proportionnelle mu ànd ak nag consensus waa Yeumbeul Sud leader politique de Yeumbeul Sud nanu tàcc sunu bopp dinaa leen wax lan moo tax ñu war a tàcc sunu bopp ndaxte ñun waa Yeumbeul Sud yéen leaderu parti yi ak mouvement yi sans exception su ma limee damay juum yéen a ànd respecté consigne bi nga xam ne
son excellence Macky Sall moo ko joxe consigne bi lan la woon président dafa ne da ngeen di concerter yéen Benno Bokk Yaakaar partout dans ce pays soo leen déggoowee ngeen proposer ma seen candidat dinaa valider candidat boobu loolu moo tax nag damay remercier son excellence Macky Sall ci vision boobu mu am xelal boobu mënu xelal ñu topp xelal boobu respecté ko jël engagement boobu def loo xam ne macha allah law na cat ñu félicité ko mu remercier ko président ndaxte choix bi ngeen def à l'unanimité lu mu promettroon moom def na ko confirmer na choix boobu donc officiellement ñun ñooy tête de liste majoritaire donc pour la mairie si on gagne ñun ñooy jël la mairie inchallah le 23 janvier 2022 inchallah te dama bëggoon wax aussi que ne am nañ ay partenaires de dernière minute ñoo xam ne bokkuñu woon ci Benno Bokk Yaakaar ñëw nañ porter sunu candidature ma war a lim nos amis de Bës Du Ñakk soirée représenté leen fi Ousseynou soirée représenté leen fi tey ce soir ils sont bien représentés machallah waa Jem ak ñeneen ak ñeneen waa Jem ñoom it ñoom Serigne Fall gars yi jàpp ci ñu ne dañuy ànd ak ñun ndax yëmbal bu bees waa PVD tam ànd ci ndax yëmbal bu bees macha allah de manière inconditionnelle ñu ne ñoom intérêt yëmbal moo leen tax a jóg dañuy fekk ñi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar ñooñ nga xam ne intérêt yëmbal ñoom it moo leen mës a tax ñu jóg loolu est-ce que am na lu ko gën a rafet est-ce que am na lu ko gën a rafet LD Yeesal bien sûr ñoom ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar kenn waru leen fàtte ils sont dans Benno Bokk Yaakaar LD Yeesal ñëpp nekk Benno Bokk Yaakaar nekk benn am benn yaakaar te ne yëmbal bu bees ce sera une réalité avec notre équipe incha allahu taala donc amul lu may def lu dul vraiment gërëm du fond de mon cœur je l'ai dit je ne cesserai jamais de le dire yéen waa Benno Bokk Yaakaar tous les leaders sans exception tous les militants et sympathisants sans exception mais ñi nga xam ne dañ ñëw à la dernière minute également sans exception ak ñi nga xam ne ils sont pas même du mouvement de notre coalition mais qui sont des hommes et des femmes des jeunes de Yeumbeul Sud qui peut-être seen biir xol même suñu génnul wax ko xam na ne macha allah suñu candidature mooy candidature bi gën jël ci Yeumbeul Sud donc ñooñu yéen a ngi seen biir kër yéen a ngi toog vous n'êtes pas des militants ou sympathisants actifs vous êtes de simples citoyens maa ngi leen di woo tey ce soir ci nga xam ne soirée unique exceptionnelle grâce au bàjjanu gox maa ngi leen di woo ñun ñëpp ñu ànd pour l'intérêt supérieur de Yeumbeul Sud pour li nga xam ne mooy jëmal kanam Yeumbeul Sud mooy li nga xam ne yëmbal bu bees lay doon parce que mbedd bi ñu am tey mbedd Farba ñu defar ko goudron loolu ci yëmbal bu bees la bokk Maimouna Ndione 4x4 wax na ko nee na mbedd bu bees tali bu bees Yeumbeul Sud bu bees tàkk coalition boo xam ne ay nit yu bees ak ñu ne ñoo ci nekk également loolu moo tax maa ngi leen ciy woo pour que li nga xam ne président mu ngi koy woote dans ce pays lu mu yéene waa Sénégal ci développement ci avancement ci émergence ak lépp li nga xam ne mooy ni ñu koy mesurer dama bëgg Yeumbeul Sud bu bees jiitu Yeumbeul Sud bu bees jiitu ci développement de ce pays incha allah te loolu mën nañ ko comme ni ma ko waxee woon avant li ñu tax a jóg ce n'est pas pour l'intérêt personnel c'est l'intérêt général de Yeumbeul Sud soxlawuñ ci mairie bi dara ni salaire ni dërëm
ni marché ni rien lu dul jusqu'au franc près dugalaat ko ci askan bi. budget bi nga xam ne yéen contribuable de Yeumbeul Sud yéen a koy contribuer gouvernement du Sénégal ay transfert dolli ko ci man de lépp lu ma mën sama bopp personnellement dama ko ciy dolli ba pare nag dem wuti ko feneen nag fu ma dem wax fa waxu Yeumbeul Sud. peut-être sax di ngeen ko gis am na benn interview bi ma def Riyad Arabie Saoudite bi mu fa demee barki démb ñu defal ma entretien wallahi ci entretien boobu wax naa ci waxu Yeumbeul Sud wax naa ci yéene bi ma bëgg a defal pour Yeumbeul Sud yéene boobu nga xam ne ñun ñëpp suñ ci àndee nekk benn bokk benn baay benn bokk ndey ala kulli alin dinañ atteindre suñu ay objectifs pour que ku ne ci Yeumbeul Sud ak koo mënta doon nga gis ci sa bopp nga gis ci sa bopp loolu mooy ambition bi na am pour Yeumbeul Sud. munuma nag bañ a gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo nu dalal fii dans cette commune mais particulièrement ci quartier bi particulièrement ci zone bi zone waa Farba di jiital bien sûr Bonko Kane coordonnatrice ñu ngi lay gërëm di la sant. mais li ma waroon njëkkee quand même mooy madame déléguée de quartier am la gërëm ci dalal bi mu dalal fii sa quartier di la woo nag madame la déléguée macha allah nga ñëw rejoindre nous madame la déléguée je vous tends la main madame la déléguée montrez madame la déléguée maa ngi lay ñaan de jóg wàcc na dem na madame la déléguée bu dem waay elle a fui madame la déléguée bul dem waaye wala nga wuti doole macha allah donc ñu ngi lay xaar madame la déléguée ñu ngi lay woo ci sunu coalition pour que Yeumbeul bu bees nekk une réalité. bien sûr maa ngi nuyu également coordonnateur des jeunes donc Maguette Ngom Cogère maa ngi lay nuyu merci te dalal bi également Ndias Ndiaye également maa ngi lay nuyu merci ci dalal bi ñu dalal également. ñëpp ñi nga xam ne ñoo nu fi dalal nekk ay identité remarquable ou pas maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant également. Matar Khalifal maa ngi lay nuyu merci ci dalal bi également. donc képp koo xam ne tam liw ma sa tur damay bañ juum rek parce que ñun war a lim dafa bëri fàttewuma ci kenn je suis de tout cœur avec vous Inch'Allah. au soir du 23 janvier ñu ngi ñaan yàlla may nu ndam pour mu nekk ndamu Yeumbeul bu bees ne leen amin waay yéen tam Yeumbeul bu bees waay anamu maa ngi nuyu également les artisans de Farba ak tous les artisans de Yeumbeul Sud maa ngi nuyu ñëpp coordonnateur maa ngi lay nuyu coordonnateur di ko féliciter ndax rôle bu mu joué pour fédérer toute la coalition nuyu naa leen yéen ñëpp bëgguma wax tur yi balaa may juum mais I love you yéen ñëpp dama leen bëgg dama leen fan dama leen a naw dama leen a yëg et ensemble ñun ñëpp sunu àndee Inch'Allah Yeumbeul Sud dina jëm kanam Yeumbeul Sud tirer toutes les autres communes du département de Kër Massar bu bees département de Kër Massar bu bees Yeumbeul bu bees nag li ma ci bëgg a dolli mooy tali bi ñu gis bi plus de 2 milliards de francs CFA fii laa taxawoon juin 2019 ci burdu tijaan yi ñu jox ma micro ku xool Facebook wala internet di nga gis li mu fa waxoon ma engagé wu ma ne mbedd bii dinañ ko defaat ay goudron am na mu ngi nii donc lu nu wax dañ koy def ba pare def ci ay canalisation parce que léegi su towee ndox mi dootul taa ndox mi day couler rouler dem ci géej gi te loolu macha allah président de la République exceptionnellement moom moo nu may loolu lépp 2 milliards jox instruction ministre des finances et budget ñu dugal xaalis boobu fii mbedd gaynde également ak yeneen i mbedd
loolu ça fait partie de yëmbal bu bees du ay tali rek mais ay canalisation am aussi ay éclairage incha allah loolu mooy la réalité pour yëmbal bu bees. yëmbal bu bees c'est également la route des Niayes dinaa fi ñëw incha allah ci yëmbal sud man ak sama naataangoo sama xarit mon collègue Mansour Faye ñu ñëw lancer les travaux de la route des Niayes incha allah defar ko deux voies les impactés yooyu nga xam ne route des Niayes impacté na leen 300 familles incha allah en plus de li leen dédommagé dinañ leen jox également ay parcelles mu ngi ci circuit bi te loolu dina am incha allah donc loolu ci yëmbal bu bees la yëmbal bu bees nag mooy ligne de financement 50 millions déjà accordés beneen 50 millions pare na ak incha allah suñu defee maire duñ waxati ay waxu 50 millions ay centaines de millions de lignes de financement pour ndaw yi pour jigéen ñi pour artisans yi pour artistes yi pour ñëpp ci yëmbal sud incha allah ndaxte man dama gëm que ne acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne président moo ko fi andi acte 3 boobu dafa jox maire ay yenn rôle yu important ak ay responsabilités ba pare def ay transferts budgétaires donc ñun ci loolu la ñuy dox ndax la commune la mairie main dans la main avec l'État du Sénégal pour mu nekk yëmbal bu bees incha allah main dans la main avec nos partenaires de la coopération ci adduna bi fu ne dinañ fa dem wuti ay ressources andi ko fii ci yëmbal sud pour ñu def ci yëmbal sud lu fi kenn mësul def yëmbal bu bees c'est la formation professionnelle c'est l'éducation man gëm naa ne ay xale yëmbal sud ndaw yi nga xam ne fii lël bi ñoom lañ ko defal ndaw yi nga xam ne fii ñu ngi jàng man gëm naa ne demain suba mën na nekk lu ne tekki fu ne fii ci Sénégal partout dans le monde incha allah te loolu lan moo koy def éducation en tant que maire éducation priorité top lay doon cantine scolaire dina am ci yëmbal sud incha allah dans les écoles suñu élire à la mairie incha allah formation professionnelle centre Natangué on va réaliser ça incha allah bëgguma nag kenn ñëw naan man maa ko fi def wala maa lii di yónni ay xale di leen jox ay t-shirt naan maa ko fi def te yàlla xam na ne defuloo ko man nag yàlla tere keneen def la dara ma ne man la jamais duma ko def état bi nag lu mu def man ma jàpp ci ba mu taxaw ci nag am naa sañ-sañ ne loolu quand même ci sama crédit lay bokk n'est-ce pas suñ demee nag convaincre président ba mu approuver valider nan ne kat doomu yëmbal moo ci taxaw wax ci dox ci ba mu sotti ñu sargal ko mu andiwaat leneen incha allah te nag lenn rek laa leen ñaan soxlawuma dara ngërëm ni rien lépp lu ma soxla rek mooy jour 23 janvier année prochaine bëgg naa nag balaa kii subaar yàlla defal lu ndam ñu dajewaat fii célébrer ko sant ci population bi donc mbokk yi même soo leen gisul lu jóge ci man def naa lu bari nag macha allah saabu nag du fóot boppam de wax nañ ko fi de te jaral ñu fi jaaraat ndaxte guddi na mais bësam dina ñëw dañ ko waxaat ay vidéo am dañ ko def ay Facebook am réseaux sociaux ay pancarte lu ne dañ ko def wone li nga xam ne def nañ ko fi te nekk gunu maire ay sunu nekkoon maire def fi loo xam ne nekkuñ fi maire ay suñ fi nekkoon maire li ma waxoon keroog rek ñam leen sunu loxo ci mairie bi doo leen ko rëccu de ñam leen sunu big ci mairie bi doo leen ko rëccu ñam leen sunu xalaat ci mairie bi doo leen ko rëccu ñam leen sunu xam-xam ci mairie bi doo leen ko rëccu ñam leen nag coalition bii ma àndal ñëpp nekk fi everybody ñun ñëpp
ñam leen nu soo leen nu ñamee dootoo leen bàyyi ñam naa ko neex na bàyyi naa ko musul am mbokk yi guddi na nag xam naa sonn ngeen ku ma bàyyi woon nag mën naa fi wax ba suba wante nag dama da ngeen may jéggal ñu def ko beneen yoon incha allah samedi bii di ñëw kooku nag maa koy annoncé sama bopp nag Alaaji Modou Mbène Diop tête de liste proportionnelle dina organiser incha allah événement bu rëy di sargal président de la république ndaxte président moo tax léegi man sax dem koy woowee son excellence monsieur l'ambassadeur